ñu ngi ziar de dama defe ne fi ma toogoon moo ruqe ba Mamadou Ka ak sa déedéet koor gi man te nu waxtaane sëñ Touba loolu du si dara. sëñ Fallou tey tane na sax waaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndeysaan. waa dañoo ndeysaan li sabab waxtaan bi sax mooy dafa sëñ Saliou Diouf moomu ñu may bëgg a waxtaane digganteem ak Serigne Saliou dafa noppalu yàggul dara nag mois d'avril bi passé nu di ko siyaare njabootam gépp ci ndigalul ci njiitalu sëñ Modou Diouf mi nga xam ne moo ko fi nekkal moo ëpp li muy nekk Dakar sax. waa sëñ Babacar dafa daggoon kay xam naa jafe-jafe yi réseau bi la rek léeg-léeg waaye ñu ngi leen di ziyaara bu baax. li tax nag ñuy def laabiire gi rek xëy na bokk na ci lenn ci li ñuy bëgg nit ñi di ko xam ci mbirum Serigne Saliou lenn ci fi muy jaar ak yenn taalubeem yi ñu ciy dégg ay nettali yoo xam ne dañuy bëgg rek nit ñi di ci am lu wér di ci am loo xam ne lu wér la bu ko defee yenn extrapolation yeeg yooyu yëpp bañ ji ci am. waaw jàppoon naa sax ne dinaa junj leen sax ci mbiru ñaari kilifa yi ma jotoon a bind muy sëñ Thierno ak sëñ Gora waaye jiital waxtaan bi mooy jaar-jaaru Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Saliou Diouf boofu mbaaleem muy góorug séeréer goo xam ne mi ngi dëkk Siin. waaw kay réseau bi de mooy indi jafe-jafe lool tey jii. waaw Serigne Saliou Diouf boofu mbaaleem mi ngi tudd góor gi Samba Diouf baayam Samba Diouf la tuddoon nekkoon jaraafu dëkk bu ñuy wax boofu mbaaleem mi ngi digganteem ak Jurbel amul benn solo daanaka bu dee ci suuf si nga ko jaar. mu nekkoon nag jaraafu dëkk ba moom Samba Diouf yàlla dogal doom ju mu am rek mu faatu waaye moom nag góoru xaadir la woon du woon catholique. bi mu amee doom nag mu dund Samba Diouf mii 1920 la juddu yàlla àtte missionnaire catholique yi jëkk a ñëw Siin ci boori Jaxaaw ñooñu ñoo ko jël jàngal ko école mu nekk nit ku yeewu koo xam ne tàmbali na jàng école di def formation ba dugg ci diiney catholique maanaam français yi ñoom ñoo ko baptisé Jean-Marie Diouf. waaye nag teewul xam nga séeréer dafay attaché wu ci cosaanam. góor gi Sàmba nag nekk nit ko baayam nekkoon nit ku bari xam-xam nekkoon nitu cosaan yooyu nga xam ne dañuy am xam-xam bu wér sax bi yàlla dogalee mu def noonu moom ci boppam teewul li muy jàng tubaab ak yooyu yëpp nekk ci missionnaire catholique yi mu topp baayam di jàng xam-xam yi nga xam ne moom la baayam amee maanaam bu doon ci wàllu diine damay wax ne da doon tërbiyewu baayam boobu lépp lu baayam amoon ci xam-xam rek topp na ko ba peeg ko waaye nag continuer nag topp njàngaleem missionnaire catholique yi dem na ba nekk catéchiste nga xam ne day wër ci dëkki séeréer yi di waare daanaka mën naa laa wax ne église bi ñu njëkk a taxawal Siin ñu ngi ko taxawal ci dëkk bu ñuy wax Joyin moom ci ñi taxawu église boobu Joyin ak bu Fatick ak bu Jaxaaw Siin ci la bokk ba ni mu ñibbi si waatee nag boofu mbaaleem nekk fa ak baayam di toppatoo mbiri baayam yeeg yépp ba yàlla dogal
en 1980 baayam wàcc liggéey. góor gi Samba Diouf mi nga xam ne moo nekkoon jaraafu Boofu Mbaaleem daal di wàcc ab liggéey. bi mu wàccee liggéey nag am na lu mu ko wax. ñi may woote xamuñu li may waxtaane bu ma leen jëlee luñ may wax loolu man moo ma ci jaaxal. bi yàlla dogalee waaw kay Pedro maa ngi lay siyaare bu baax. baayam bi mu wàccee liggéey nag xam nga mbiru cosaanu séeréer dafa xaw a doy waar daf ko ne maa ngi lay yëgal ne kër gi danaa fi am juróom-ñaari at ba fukki at di la wéttali yoo xam ne ren ji di nga ma ñàkk dinaa faatu waaye du tee ma nekk ak yow ci kër gi. nga xam ne kon boo xoolee 1980 ba 1990 lépp loo xam ne baayam yoroon na ko ci moom dëkk bi di saytu mbir yi dëkk bi ci wàllu église bi parce que moo nekkoon chef de la communauté chrétienne de Boofu Mbaaleem wàllu cosaan it moo yoroon dëkk bi moom noonu la nekkee woon ak ñoom. nit ñi tamit am ñu daan ñëw ci moom di ñaanlu si ci wàllu ay tawat ak ay wàllu wërsëg ak yu demee noonu. Boofu Mbaaleem defe naa ne ñi xam région Diourbel xam Gossas xam dëkk yi ko wër yépp xam nañu ne foofu barabu xam-xam la woon bu mag a mag boo xam ne xam-xamu cosaanu séeréer yépp ñu bari dañ fa daan dem di ko toppatoo ji di ko dox. ba yàlla dogal nag mu xamante ak ku ñuy wax Serigne Abdou Cissé. Abdoul Aziz Cissé doomu Serigne Mor Mbay Cissé la. Abdoul Aziz moomu nag moo masa am tawat soo xam ne nit ñi ñoo ko tegtal Boofu Mbaaleem ne ko boo fa demee am na góor gu ñuy wax Jean-Marie Diouf ma nga fa soo demee yaakaar naa sa tawat si dina ci man dara. moo faj sëñ Abdou ba mu wér. bi mu ko fajee ba mu wér nag ñoom ñaar ñu jàpp kóllëre. Abdou Aziz di ko seet si ñuy sàmm kóllëre googu ñoom ñaar ba mu dégg ne Serigne Abdou Khadir dafa wàcc liggéey moom Jean-Marie Diouf. xam nga séeréer rek ak ni mu fonkee kóllëre mu daal di ne waaw Abdou Aziz mii de ni mu nekkee sama wëllëre te yàlla dogal ñu ne kilifa murit yi dafa wàccub liggéey man teemaa dem kon njaareem bu ma demee jaalee Abdou Cissé te ñibbisi. daal di tàggu waa këram fab ab saakam def ci xam nga rek boroomu xam-xam buy jóg daal di fab ay fàgguteefam ak yépp def ci. bi mu ñëwee Jurbel mi ngi dal kër soxna suñu wax Adama Li moom xamante woon nañu kooku xaritam la. bi mu fa dalee mu toog waxtaan ak moom ba kër gi sedd mu ne ko man de damaa bëggoon a dem kër Serigne Mor Mbay Cissé ndax doomam bi ñuy wax Serigne Abdoul Aziz Cissé sama wóllëre la te gannaaw kilifa murit yi dafa wàcc liggéey te man moom laa xam dama bëggoon a dem ma daal di koy jaale. wax ko ne ko kat dégg naa ne seen kilifa dafa wàcc liggéey maa ngi la koy masawu di la ko jaale te daal di dellu dëkk ba. moom ak soxna Adama Li moomu ñoo jël watiir dem kër sëñ Mor Mbay Cissé booba mag ji sëñ Bas moo fa nekkoon moo di xalifaam muy sëñ Bas Cissé moom it mi wàcc liggéey bi yàggul. sëñ Bas daal di leen recevoir jàmmanteeg ñoom ne leen Abdoul Aziz day yàlla bi mu dogalee sëñ Abdou Khadir wàcc ab liggéey ba léegi Serigne Saliou nekk xalif général des Mourides Serigne Saliou moo ko woolu ca Touba ma nga ca moom boobaak léegi dellu siwul. mu daal ne kon de xanaa dama lay jox sama njaal rek jox la sama ziyaar te yem fii su ko defee man bu yàlla dogalee beneen yoon ma mën a gisewaat ak moom rek ma toppatoo loolu. de sëñ Bas daal ne ko déedéet dama lay jëlal oto man dinaa la wutal oto fay ko boole la ak moom gannaaw mbaax gi ak tànku yiw bii moo la tax a jóg nga dem ba ci Abdoul Aziz fa mu ne ca sëñ Saaliw nga wax ko ne ko maa ngi lay jaale yow kat ku baax nga ndax lii nga def kóllëre pire la. Jean-Marie daal di d'accord moom it ànd ak chauffeur bi ak soxna Adama ñu continuer ñëw Touba. biñ ñëwee chauffeur bi de moo leen ne dinaa leen yóbbu ba buntu kër mag moom buñ demee ñu laajte kër sëñ Saaliw
biñ ñëwee ñu ne leen sëñ Saaliw mi ngi kër mag moom ci boppam fan yi foofa la ne. mu daal di wàcc daal di am ku mu nuyool ci kër gi daal di ne ko man dam Abdou Aziz laay seet. moom xamul sëñ Saaliw waaye moom Abdou Cissé rek la xam. ñu ne ko looy doy Abdou Cissé mu ne Abdou Cissé ka dama ko bëgg a jaale sëñ Abdou Khadir mi fi bàyyi ko. boo ko gisee ne ko xaritam bu ñuy wax Jean-Marie Diouf mi ngi koy seet. mu daal di nag ñooña dem wax ko sëñ Saaliw ndax comme Abdou Aziz mi ngi toog ci wetu sëñ bi ñu ñëw daal ne ko am na ku lay seet de sa xarit bu ñuy wax Jean-Marie Diouf nee na dalaa bëgg a jaale sëñ Abdou Khadir. sëñ Saaliw daal ne ko kooku de baax na lool nee leen ko mu agsi Abdou demal nga jëli ko. Abdou Aziz daal di dem jëli ko indi ko ci sëriñ Saaliw nuyoole koog moom. bi mu ko nuyooleeg moom sëñ bi ne ko nga ne ko lu la tax a jóg. mu ne ko man kat Jean-Marie Diouf laa dëkk boofu Mbaleem. Abdou Aziz mii nag sama xarit la gannaaw bi ma déggee ne kilifa murit yi daa wàcc ab liggéey ma ne naa ko jaale si ndax mooy sama xarit. sëñ Saaliw ne ko noo tudd mu ne ko Jean-Marie Diouf. Abdou Aziz ci boppam daal di ne ko moom mii de Mbàkke tawat soosu ma fi daloon te ma doon ko jàmbat yàlla dafa dogal moom mii moo ma faj ba ma wér ci tawat soosu. sëriñ bi daal di ne tekk ba yàgg daal di ne ko ndax yow sa tur wii man nga ko wàcc ci bisub tey bii te jël man sama tur bi. ne mu daal di ne ko waaw loolu de su fekkee bëgg nga ko dinaa ko man moom yàlla dafa dogal ci saasi mu am tawféexu nangu li ko sëriñ Saaliw wax. fekk bi ko sëriñ Saaliw di wax ñu ngi waaj a noddu tisbaar. bi ko sëriñ bi waxee loolu rek tuuti mu daal ne ko waaw nangu naa. sëriñ bi daal ne ko kon day bis ni tey tudd nga sëriñ Saaliw Mbàkke Juuf. ñu noddu tisbaar sëriñ bi daal ne ko mas ngaa julli. mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko kon jógal ñu julli. sëriñ bi moo leen jiite tisbaar keroog bi nu jullee ba noppi sëriñ bi daal di jóg dugg ci biir. bi mu jógee dugg ci biir toog ab diir daal di yónnee ñu wool ko Abdou Aziz wool ko Jean-Marie Diouf mu daal di yónnee ne nañ ko wool sëñ Cerno Fall. sëñ Cerno Fall moomu defe naa ñépp a ko xam moo daanu woon ci soorooru jumaa ji. yàlla dogal bi sëñ Cerno Fall ñëwee sëñ bi daal di koy nettali mbirum Jean-Marie Diouf moom ne ko kii day Abdou Aziz Cissé ko taxoon a jóg moom la jaale si woon sëñ Abdou Khadir waaye nag bis ni tey jox naa ko man sama tur wii ba nangu na ko. sëriñ Saaliw nag mu Juuf ci boppam daan ne ko Mbàkke kat nag léegi boo ma ko mayee man dinaa la leeral fi ma jóge ak la ma fa doon. sëriñ bi ne ko bismillah mu ne ko maa nga dëkk bu ñuy wax boofu Mbaleem man mii maay borom dëkk ba maay jaraaf bi waaye nag man it maay catéchistu dëkk ba lépp loo xam ne ci wàllu diiney catholique ñoo ngi ko fay toppatoo man mii maay seen kilifa. ci wàllu xam-xamit yàlla dogal na la ma fa yor kenn yoru ko fa. daal ne ko nag waaye su ma fi jógee tey ñibbi boofu Mbaleem boobu àgg ñu ne ma noo tudd ma ne leen sëriñ Saaliw coow dana bari ca dëkk ba de. sëñ bi na ko waa sàllaaw waaye nag yow ci sa bopp doo jóg rek demee noonu ca dëkk ba. Cerno Faal mii laa lay booleel nga ànd ak moom. bu ngeen di dem jox naa ko ndigal na jaari moom ci sous-préfet bu Jaxaaw. bu jaaree ci sous-préfet bu Jaxaaw nga fàttali ko nga waxtaan ak moom ci lii may bëgg a wax ak yow. fekk moom bi mu ñëwee ba nuyoog sëriñ bi ba sëriñ bi jox ko tur bi ba mu jël ko sëriñ bi yeewiwu ko ci bis bi. sëriñ Saaliw daf ko ni gannaaw bi mu kiyee ba noppi da koo boole ak
Alaaji Cerno Faal ne ko nanga ko yóbbu kër soxna Xadi Mbàkke. bi mu ko yóbbu kër soxna di mu ne ko boo demee nee ko bis ni tey def naa kii muy ab doomam, maanaam soxna Xadi la daldi ndeyale sëriñ Saaliwu Juuf boofu mbaaleem. waaye li ciy kéemaan mooy sëñ Saaliwu Juuf moomu ci saayir moo mag soxna Xadi, ndax 1920 la juddu, kon sëriñ Saaliwu juróomi at rek la ko magee. waaye noonu daal la ko sëriñ Saaliwu waxee soxna Xadi ne ko boole naa leen, def naa ko muy ndeyam. daal di yónnee ne nañu ko woowali sëriñ Cheikh Mbàkke muy ab taawam. ñu woowi sëriñ Cheikh ñëw mu boole ko ak sëriñ Saaliwu Juuf boofu mbaaleem. ñoom ñaar foofa lañ xamante ba mu am fa ñetti fan yoo xam ne sëriñ Saaliwu da ko fay ganale di ko teral. moom nag gannaaw ngan gi la nettali sëriñ bi taxawaayam ci dëkk ba, doon gam fa doon kilifa, ak moom gi mu moom dëkk bi, ak sut gi mu leen sut ci wàllu xam-xam, ak it li mu doon catéchiste bu mag bi, maanaam nga xam ne wàllu diine catholique moom lépp lu fa nekk moom moo ko yor, moo koy saytu. sëriñ bi mu amee ñetti fan nag mu di ko yeewi ne ko dama lay booleeg Cerno Faal. daal ne Cerno Faal digal naa la nga jaari ci Omar Mbeng mi nga xam ne mooy sous-préfet Jaxaaw. soo demee ne ko sëriñ Saaliwu Juuf mii maa ko yebal si boof mbaaleem, mu dikk fa ci sama tur, woote fa ci sama tur ci lislaam ak yoonu murit. ngeen ànd yow ak moom, yow Cerno, képp koo xam ne bëgg na faa dugg ci lislaam gannaaw bu ngeen ko yëgalee li ma wax, buy wax baatu seede yi yow Cerno nanga ko sax mu wax ko ci làmmiñam. bu daanelee baatu seede yi te bëgg a dugg ci lislaam, bëgg a jébbalu, bu bëggee jébbalu na jébbalu ci sëñ Saaliw Juuf mi, jox naa ko ndigal, ku jébbalu ci moom na ko nangu. nga xam ne kuy tuub di dugg ci lislaam moom di doon ab jullit, Baay Cerno Faal moo lay wax baati seede yi nga wax ko. bu fekkee dangaa bëgg jébbalu nag mu ne la kon jébbalul ci sëñ Saaliw Juuf mii. soxna Xadi mooy soxna Xadi Mbàkke di wayjuru sëñ Cheikh mu sëñ Saaliw. moom la ko sëñ bi booleloon def ko muy ndeyi daaraam. moom la kii laaj loolu. léegi nag moom sëñ Cerno Faal bi mu demee ci Omar Mbeng mii sous-préfet Jaxaaw ba wax ko Omar Mbeng dane ko séeréer yi man xam naa leen, te kii kilifa la, te bu duggee ci dëkk ba ak nii mbir yi demee coow dana fa am loo xam ne boo wëttut kenn du xam fu muy yem. ne ko nag man lii daf maa dépassé, bàyyil ma woo préfet wax ko. maam Biram maa ngi lay ziyaare sama mag ju baax. bi mu woowee préfet bi leeral ko préfet bi ne ko bàyyil ma woo gouverneur. boobu Saaliw Sàmb mooy gouverneur de la région de Fatick. Saaliw Sàmb moo jóge Fatick ñëw Jaxaaw bokk toog ak ñoom ne leen lii kat maa ciy jël garantie yi ma ci war a jël ba noppi, ñu ànd ba boof buñ demee ba ngeen toog ba wax li ngeen di wax ak waa dëkk ba ñu dellu, parce que boof juróom-ñaari dëkk la. te juróom-ñaari dëkk yooyu bi ci gën a mag gën ci rëy mooy boof mbaaleem bi nga xam ne Baye Samba Diouf mi jur Jean-Marie Diouf moo ko moomoon. bi ñu demee ñu daal di nuyoog waa dëkk ba, dajale leen woo leen ñoom ñëpp. te maanaam Jean-Marie Diouf dana sëñ Saaliw waa dëkk bi kat bu ma leen masaana soxla damay tëggalu am ndënd, su ma tëggaloo am ndënd ñëpp wuy si ma wax leen li ma leen bëgg a wax. kon bu ngeen leen bëggee woo tëgg leen, ñu tëgg. waa dëkk bépp daal ne jaraaf de mooy woote, nañ leen wuy ji. ñu daal di ñëw. biñ wuysee Baay Cerno Faal jël kàddu wax leen ne leen kii kat bi muy bàyyeekoo ci dëkk bi di dem Jean-Marie Diouf la tudd. bi muy dugg si
sëriñ saaliw juuf la tudd. sëriñ saaliw mbàkke moo ko jox ab turam, moo ko wax ni ko képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci diiney lislaam na nga ànd ak moom, ku bëgg a dugg ci yoonu murit na nga jébbulu ci moom. ab taawam nga xam ne booba benn soxna la am, ndax catholique yooyu jamono it benn soxna ngay mën a am, moo njëkk a jébbulu ci moom, muy ku ñuy wax François Diouf. fii may wax ak yow moo tudd sëriñ Abdul Ahad Diouf. bim jébbaloo ba noppi nga xam ne laata moo jébbalu dafa ne nu ñuy duggee ci lislaam, Baay Cerno wax ko ne ko da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah. mu daal di koy wax sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ci lislaam. Baay Cerno Faal ko ne ko kon sëriñ baa nga nee, mu daal di jébbalu ci baayam, ñu tuddee ko sëriñ Abdul Ahad. mu dem woowi ndeyam, moom ci boppam fekkoon na mu denc soxna, mu woo soxnaam woo ay doomam, ñoom ñépp ñu tuub ba noppi jébbalu dugg ci lislaam, dugg ci yoonu murit. dëkk ba nag ñépp maasewuñu nangu, am na ñoo xam ne bañ déggee loolu moom dañ ne lii moom du fi am mukk, fii daara yi lislaam du fi taxaw. waaw, rawatina nag koo xam ne moo jiite woon église bi fii, muy wëlbatiku ñuy wax ne ab sëriñ la, loolu du fi mën a am mukk. loolu nag daanaka ca atum 1990 ci la am, waaye balaa at maa jeex ñi ci ëpp ci ñi ko waxoon nga xam ne façon nanoo yéene taxaw ci xeex ak moom ci wàllu baatin, ñoom ñoo doon xeex ak moom, yàlla dogal na ñoom ñëpp ñu wàcc liggéey. ci at mooma itam la sëñ Saaliw Juuf samp daaray alquran ci dëkk ba, nga xam ne ñu néew ña fa doonoon ay jullit te kenn ka amoon am njàng lool jébbulu ci moom, mu wëlbatiku def ko imaam. kooka moo daan ñëw di ko jàngal si faratay diine yi te gëm ko te yaakaar ko, moo daan jàngal si njaboot gi yépp itam. waaye dëkk bi yépp daaray alquran ji nga xam ne moom la sampoon ci dëkk bi, moom ci boppam mii kilifa gi moo daan toppatoo li ci war lépp, ñépp di jàng si, nga xam ne boo mbaaleem ku tuub boo jébbuloo rek dañuy taxaw ci nga daal di xam diine. te loolu defub sëriñ Saaliw bii la. waaye dafa am loo xam ne da caa am solo, mooy bi muy tàggoog sëriñ Saaliw di dem daf ko ne, man day Mbàkke damaa yor as caak, gis nga saak bii ma yor. mu ne ko waaw, mu ne ko ci laa def li may def ak li may dindee. dama donn xam-xam ci sama baay donn ko ci maamam, te xam-xam bii dama ciy def, dama ciy dindi, dama ciy fal, dama ciy folle. sëriñ Saaliw daal na ko sàllaaw ne ko nag li ma la ciy digal mooy lépp loo xam ne day lor doomu aadama wala lépp luy yàq bu nekkee ci saak bi, bis ni tey dara tere naa la ko. lépp lu ciy defare, lépp loo xam ne day jariñ doomu aadama, loolu digal naa la nanga ko wéyal. ne ko la nga donn ci sa baay mu donnee ko ci baayam ci xam-xam akuk may, sàllaaw na nga jàpp ne benn rek nga am fi mu ne nii, danaa la ci dollil juróom-ñeent muy fukk. waaw, boo delloo rek dana am lu ma la booleel loo xam ne dana def ci yow juróom-ñeent yu ëpp benn bii nga xam ne moom la sa baay def ci moom te jëlee ko ci baayam. jumaa ji ma nga boof mbaaleem fi mu ne nii, daanaka sëñ Saaliw mi ngi ko tàmbali woon 1997, 2004 la ñu ko jullee. moom itam aj na Màkka ay yooni yoon, ay taalubeem yu jébbulu ci moom li ci ëpp nag boof mbaaleem la ñu dëkk. waaye ñu bari ci kilifay réew mi xam nañu ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu jëflante, nga xam ne boo ko masaana laaj ne ko yow juróom-ñeent yooyu la sëñ Saaliw dolli nu muy feeñee ci yow, mu ne nun kat xam-xam yi ñu yoroon te donn ko ci sunguf ak reen, ci fas
ak ci yu bari lañ ko daan defee waaye wax dara rek yàlla def ko loolu agguñ ci woon waaye fii ma tollu day su ma waxee dara yàlla xanaa mu sëñ Saaliwu mi nga xam ne moo def ci man li nekk ci man taxaw ci loolu bañ a am waaye ku dul sëñ Saaliwu mënumaa wax yàlla lu tax nga wax ko lu mu ko dindee waaw ci séeréer boo xam ne juróom benn fukki at la am dooru dugg ci lislaam te bis bi mu duggee ci lislaam ni mu duggee ci lislaam mooy sëriñ Saaliw da ko ne bàyyil sa tur te jël sama tur waxloowu ko sax baatu seere yi bàyyil sa tur la wax Jean Marie mi nga tudd danga koy bàyyi jël sëriñ Saaliwu Mbàkke mi ma tudd koo xam ne itam ba mu tuubee ñu nodd rek mu ne ko ndax mas ngaa julli mu ne ko déedéet mu ne ko jógal ñu dem julli ji boole ko ak mbooloo moo xam ne moo leen jiite woon ca église ba mu wëlbatiku doon seenub sëriñ ñu yaakaar ko àddina ak alaaxira ci yoonu sëriñ Touba loolu ci benn bis rek la ko sëriñ Saaliw def ganale ko mu am ñetti fan ci soxna Xadi Mbàkke mu yeewi ko muy dund ak sëriñ Saaliw ba yàlla dogal sëriñ Saaliw bàyyi koo fi mu dem yeeslu ci sëriñ Cheikh Mbàkke nga xam ne ndeysaan mës naa siyaare ji sëriñ Cheikh toog di xool sëñ Cheikh di ko xool ba yàgg sëñ Cheikh ne ko man day sant naa bu baax sëñ Touba ndax sa kawar gu weex gi tàll wóor na ma ne bu ma nekkoon ay caaxaan doo sukk ci sama kanam waaw ba ni yàlla dogalee nag mu wàcc ab liggéey ndeysaan ci mois d'avril bi passé ci la wàccee ab liggéey sëriñ Cheikh Mbàkke ne wax Modou Diouf ne ko moom day siin googu ko sëriñ Saaliwu yebaloon mu di ko fa liggéeyal foofa laa koy noppalee bu ngeen demee diggante jumaa ja ak daaray alquran ja na ngeen ko fa denc ndax daaray alquran ja bu njëkk benn mbaar la woon rek boo xam ne fa lañ doon jàngee waaye comme li ñuy wax daara moderne yi moom la fa tabax jël fa ay jàngalekatu alquran ñu ne fa di jàngale seen lépp di leen fa fekk dara mànkewul loolu daanaka ci tënk mooy diggante sëriñ Saaliwu Juuf boofu mbaaleem ak sëriñ Saaliwu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla dogal ci wàccub liggéeyu sëñ Abdu Xaadir rekk la ñëwoon di jaale si ba yàlla def lii ko ci fekk ci tawféex yépp fekk ko ci yàlla dogal na doomam jooj ñuy wax sëñ Moodu te nekk Dakar bi sëñ bi noppaloo nag ba ñu def cant gi sëñ Cheikh daal ne ko nag ma wool mbooloo mi yépp ñi àndoon ak sa baay te mën a ñëw nañ ma fi fekk biñ ñëwee daf leen ne sàllaaw Modou Diouf mii de damaa defoon ne moom dong la baayam am ci doom ndax ni mu taxawoo baayam ak fépp foo xam ne baayam waroon na faa taxaw ci liggéey sëriñ Touba mu taxaw fa loolu nag tax na ngeen xam ne wëlbatiku naa boole leen ak moom te yeesal sama diggante ak moom yeesal seen diggante te ngeen xam ne dinaa ko jàpp àddina jàpp ko alaaxira moom ñàkkul maa ñàkk ndax baayam day noo bokk benn ndey waaye moom mii dina xam ne maay baayam te dinaa ko taxaw ci saayir taxawu ko ci baatin yàlla dogal nag sëñ Modou Diouf it moom it di ku baax di sama wëllëre ma yàgg tamit xam mbiru sëñ Saaliw Diouf ndax laajte woon naa ko ba am ci lu ma leer waaye nag it ma dolli ci waxtaanaat ak moom ngir bëgg bu fekkee lépp loo xam ne lu ñuy jot li mbooloo mi di leen ko laaye biir itam mu nekk loo xam ne lu wér lay doon ñu xam ko mu wér ñu dolli ci gën caa leerlu ba mu wér waaw li ci des itam mooy junjoon naa ko sax am na benn bisit ma waxtaane ko Marseille mooy ba tey taalubeb sëriñ Saaliw boo xam ne moom it ci kéemaanam yi la bokk ku ñuy wax sëriñ Góora Tine dëkk Mbàkke moom ñu bari it xam nañu sama digganteeg moom xam fi ma jaar ak moom waaye moom it maa toog di waxtaan ak moom ba bis ma laaj ko fekk dafa am benn photo bu wékkoon ci saal bi te man xàmmewuma ko ca ndax nam ca mel mu laaj ma laaj ko ma ne ko waaw dinaa bu ma paree dinaa dugal photo sëñ Saaliw Diouf yéen ñëpp ngeen gis ko incha allahu rabbi ndax ngeen mën a xàmmee kanam gi itam ak sëñ Modou Diouf doomam la mi ngi Facebook moom it
boo tut sax mi ngi seetaan waaye moom man maa taamu woon rek tey ne damay waxtaan ci Serigne Saliou te jaare ko lenn ci ay taalubeem junju loolu keneen it koo xam ne it kéemaan la muy Serigne Gora waaye moom it maa ko laaj fekk yàlla dafa dogal ma am moom nu ma dikkee ci gént ba ma seeti ko gannaaw nag comme sama ay mbir la te man awma solo loolu dañ koy jàll noonu rek ba bis ñu toog di waxtaan ma laaj ko ma ne ko kii kan la kii ma joxoñ ko photo bi mu daan ne ma kii xàmmee woo ko mu ne ma déedéet mu ne ma moo ne sa baay la de ma ne ko kii yow la mu ne ma waaw ma ne ko lii de man xaw ma ko woon ci yow mu ne ma waaw lii de photo bii 1974 laa ko def ne ma te booba maa ngi ci marché Mbàkke bii fi laa doon jaayee ma ne ko commerçant nga woon mu ne ma waaw waaye njaay mu ñàkk solo rek ndax cantine bi li ci ne matul fukki junni waaye nag mënuñu woon a ñàkk a def noonu rek ma ne ko waaw photo bii de doy na waar mu ne ma waaw wax nga dëgg de waaye boobu jamono day am naa nu ma mel lool bàyyi laat mu ne ma 1974 bii la ma Omar Foutiyou Tall fekk ci marché bii ma ne ko Omar Foutiyou Tall mu mag ma mu ne ma waaw ma ne ko moom de dañuy wax ne dafa faatu mu ne ma faatuwut de mu ne ma fekk na ma fii 1974 mu ne bi ma fi fekkee dama daal di taal lampe bi rek daal di yem ci moom mu ne ma man day saabu laa bëgg mbaa njëgam ma ne ko ñaari yëpp de yam na fi ne mu daal di yëkkati saabu daal di fab fukki dërëm teg ci daal di koy teg ci loxoom nee na bi ma ko tegee ci loxoom mu nangu ko ci càmmoñ fekk ndijoor bi nee na Omar Foutiyou Tall mi ngi ci ngëb kurus waaye nee na bi mu tàllalee loxo bi nii kurus gi dafa mel ni per bu ci ne dafa am làmp buñ ci taalee mu jëm ci kaw asamaan nee na ma di ko xool ba yàgg ma gëlëm mu wan ma ginnaaw di dem ne may wax naan waaw yéen est-ce que kii may gis yéen a ngi koy gis ne ñu ne ko koy gis mu ne kee di dem de Omar Foutiyou Tall la waaye ne nit ñi man gisuñu ki may gis ndekete boobu man rek maa koy gis muy dox di dem ba séenatuma ko nee na ba sunu borom def tawféex yàlla dogal bés bi ma gis Seydina Omar Foutiyou Tall bi bés bi dellusee la ma fa sëriñ Touba fekk ne waaye sëriñ Touba moom bi mu ñëwee daf ma daal di kobos rek ne ma nga xam ne waxul daf ko ne nii rek nee na daal di jiitu ma topp ci ginnaawam ne ñuy dox ba génn Mbàkke nga xam ne penku Daaru Salaam ba ne waaw mu ne ma foofu la sëñ Touba toog ma wër daal di ñëw toog ci kanamam mu daal di jàpp sama ñaari loxo daal di may ñaanal ne ba ma ñaanalee ba noppi nag wàcc sama ay loxo ma mel ni nag ku xel mi dem ndax booba li ma gis ak xaal ji ma nekkee àndatuma ak sama sago mu ne ma wër naa ay at yoo xam ne booba nit ñi dañ naan kii daa dof fekk man gis naa loo xam ne ëpp na doomu aadama di ko tëg bët nii rek di ànd ak sagoom ne waaye ba mu def ay at nag ma door a dellu si bi ñu demee ba jëmmi jamono nag Sëriñ Saaliwu Mbàkke amoon benn taalu bi bu ñuy wax Moustapha Diaw ñépp xam ko ba ci turu Baye Diaw yàlla dogal Baye Diaw nag dafa jagadi woon bi mu tawatee moom da daan def diggante màggal ak gàmmu dina ci feebar tawat boo xam ne du xamati sax fan la àddina nekk Sëriñ Saaliwu Mbàkke dal di woolu Moustapha Diaw woo doomam ji ñuy wax Sëriñ Moustapha Mbàkke ne ko na nga dem ci marché Mbàkke bi am na fa góor gu tudd Góora Tin boo demee ne ko boole naa ko Moustapha Diaw mii na ma ko fajal booba ci saayir sëñ Saaliw ak Sëriñ Góora Tin ñoom musuñoo gisee waaye sëñ Saaliw yenn na fa sëñ Moustapha ne ko demal rek boo demee nga wax ko loolu ne ko na ma ko fajal sëñ Moustapha ñëw ndeysaan di ko seet ba gis ko ne ko sëñ Saaliw de moo ma yebal ci yow mu daan ne ko
ci man mu ne ko waaw mu ne ko sëñ Saaliw de musumaa gis mu ne ko waaw waaye teewul yaay góoratin mu ne ko waaw mu ne waaw nee na nga fajal ko kii nee na ñuy def noonu rek muy dem ak dikk di dem ak dikk di dem ak dikk ba yàlla dogal Baye Jaw ci boppam dal di wér bi Baye Jaw wéree nag bis sëñ Saaliw dal di yónni sëriñ Moustapha ne ko demal nga woole ma góoratin sëñ Moustapha daal di ñëw fekk ko fi muy jaaye mi ngi ci cantine bi mu ne ko mu ne ko sëñ Saaliw nee na nga wuy si ko mu ne ko man de damaa yor ay njël maanaam dafa am ñoo xam ne xam nga nit ñi jëlee seen dépense yi di ko jox benn commerçant wala borom benn boutique ne ko bu soxna si ñëwee rek jox ko nangam wala jox ko ndugg mi mu dem mu ne ko mu ne ko njël yooyu ma yor bu ma ubbee cantine bi dem Touba rek tey Mbàkke ñu bari duñu añ kon may ma rek ma toppatoo leen dinaa ñëw ne yàlla dogal sëñ Moustapha mënul dellu ca sëriñ ba ne ko diw nee na mi ngi ñëw mu daal di dem ba sama buntu kër mu daal di fay taxawal otoom di ma nekk bi yàlla dogalee ma toppatoo nag njaboot yi ba ñëpp dem ma daal di ub nag ñëw ci kër gi bi ma ñëwee fekk ko mu gaare ma ne ko sëñ bi demagoo mu ne ko déedéet demaguma de mu daan ne ko kon tee ñoo fabu dem léegi mu ne ko déedéet man ngaa añ boo añee ba noppi ñu dem bi yàlla dogalee mu añ ba noppi nag ñuy dem ñëw kër sëñ Saaliw bu ñëwee boobu sëñ Moustapha moom kër sëñ Abdou Lahad la nekk ci la ko sëñ Moustapha ne sëñ Saaliw dane sëñ Moustapha yow mën ngaa dellu kër sëñ Abdou Lahad balaa ñu laa soxla mu daal di jug dem mu daal di woo Baye Jaw mu ñëw mu ne ko yow fi mu ne nii ndax daraa ngi lay metti fi mu ne mu ne ko dara mettituma ca tawat sama doon yëg mu ne ko kon mën ngaa jug dem kon sëriñ Saaliw ak sëriñ Góora rekk ñoo des ci néeg bi mu ne ko waaw sëñ Saaliw daal di jóg dox ba ca buntu ba mu daal di ñot di buntu bi daal di koy ub daal di ñëw toog ci kaw lal bi fab caabi ji teg ci wetam ne ko waaw Moustapha Jaw mii day Moodu Maamun Faal docteur bu Mbàkke moo ma noon xol bi de dafa lakk ba day faatu mu ne ko waaw mu ne ko nit nu xol bi di lakkee muy dund mu ne ko Mbàkke xol bi de lakkoon na ndeem loolu la docteur bi wax mu ne ko waaw mu ne ko waaye ba fi mu ne faj nga ko mu ne ko waaw mu ne ko noo ko fajee mu ne ko ci salaire yi rekk laa tibb faj ko paj mi daal amul benn garantie Moustapha Jaw mii daal fekk mi ngi ci yow boo xëyee booy dem boo duggee ci oto bi mu yéeg ci ginnaaw nga def ko ni nit ni takkandeeram insha allahu rabbi dana fi yàgg ak yow waaye amul beneen garantie nag defuma ci moom dara dindiwuma ci moom dara waaw Moustapha Jaw mii may wax mooy Baye Jaw moo dëkkoon Touba nekkoon ak Serigne Saaliw baayam Baye Matar Jaw ak ku ñuy wax Baye Mor Njaay ñoo njëkk a ànd ak Serigne Saaliw ci kaw suuf Baye Mor Njaay moo njëkk a sukk jébbalu ci Serigne Saaliw ci doomu aadama Baye Matar Jaw mii nag Serigne Amsatu Jaxate moom la toppe woon moom lañ ko joxe woon tasineer mu indi ko Touba mu nekkoon ak Serigne Saaliw ak Serigne Sohaybu ak Serigne Abdul Ahad ba yàlla dogal ñooñu di yeweeku Serigne Amsatu Jaxate boole Baye Matar Jaw ak Serigne Saaliw Baye Matar Jaw moomu moo jur Baye Jaw moom la képp ku dëkk kër Sëñ Saaliw rek boo ko nee Baye Jaw xam na ko lii moo sabab diggante Serigne Saaliw Mbàkke ak Serigne Góora Tine ca jataay booba nag ci la Serigne Saaliw Mbàkke defalee Serigne Góora Tine lam koy defal ndax booba Serigne Góora kat nekkoon na koo xam ne am na xam-xam ci wàllu asraar xam na lu baree bari ndax ku mën a tibb ci leeru góor yàlla faj ab dongoom am na loo xam waaye nag dafa ne Serigne Saaliw man day Mbàkke dafa am loo xam ne dama koo xam ci yow am loo xam ne xamuma ko lu ma xam ci wàllu yàlla ak loo xam ne xawuma ko te li ma xamul laa bëgg nga defal ma ko mu ne ko li nga xamul lan la mu ne ko Mbàkke man day maa ngi toog ak yow ci néeg bii te wóor na ma ne yaa nga feneen te loolu man mënuma ko maa ngi ci néeg bi dong ci laa ne mu ne ko waaw mu ne ko Mbàkke maa ngi toog ak yow yaa ngi nii di waxtaan ak man te lépp lu ma sama làmmiñ bi lum la wax
te bokkul ak dëgg sama cër yi dinañu la wax li lay dëgg te yaa ngi koy dégg te man duma ko dégg. mu ne ko waaw. mu ne ko Mbàkke yaa ngi may dégg, yaa ngi dégg ñeneen ñuy waxtaane feneen te loolu man dégguma ko man it, li may wax ak yow rekk laa mën a dégg. mu ne ko waaw. mu ne ko te Mbàkke sama bët bii rombul peru sàkketu néeg bii ñu ne, te yaa ngi nii toog ak man di ma gis, yaa ngi gis lu ne. lii nga kat laa bëgg, moom laay sàkku ci yow nga defal ma ko. li tax ma di ko sàkku ci yow kat nag wóor na ma ne yow mii yaay doomu Sëriñ Tuubaa. ne sëñ Saaliw daan ne dënn ba yàgg mu ne ko ndax yow wóor na la ni man doomu Sëriñ Tuubaa la. ndax dégg ngeen li Sëriñ Tuubaa waxoon, awma doom awma jarbaat. waaw moo tax laaj ba baatine lool, ndax ñooñu kat sëñ Abdou Lahad waxoon na ne ñun ñii ñuy woowee ay doomi sëriñ bi kenn ku nekk dafa dikk fi moom jaay njuréel gi jëndee ko taalube. ne ba mu ko waxee ba muy ñaari yoon ba ñett mu ne ko waaw. ne sëriñ Saaliwu am lu mu yëkkati. loolu nag man duma ko wax, waaye ba mu ko yëkkatee daf ko ne lii dey Sëriñ Tuubaa daf ma koo tàggatal ba lépp lu ma ko wax mu def ko. waaw ne daan ne ko kun fa yëkkoon day sekkere la. mu ne ko waaw kon lii doo ma ko jox. mu ne ko ah kay, waaye nag ci misaal mooy li ma la bëgg a defal. waaw daan ne ko kon nag yebal naa la kër ga, boo demee nag ma fa nekk. waaw lam jëflanteeg moom nag ca baatin ca këram, loola itam du lu nit di mën a nettali, waaye xëy na xëy rek lu ci ne lu mu sàkk woon ci moom Sëriñ Saaliw di ko seet ba xam ndax jotee na ko na ma ko joxe woon. maanaam dafa am bés sëñ bi daal di yónnee woolu ko, mu lànk. mu di ko def ba mu am ay fan, sëñ bi daal di koy woolu rek mu daal di ñëw. bi mu ñëwee sëñ bi daal di nuyoog moom ne ko sàlla woolu naa la ay fan nga lànk de. mu ne ko waaw Mbàkke, bis boo ma woo rek na nga yëg ne sama roo jóge na Mbàkke Bawol ñëw wër la junni yoon, fóon la junni yoon, waaye mënumaa ñëw. mu ne ko lu tax? mu ne ko dafa am takkandeer bu nekkoon diggante Tuubaa ak Mbàkke te baaxul ci man, loolu moo tax mënuma woon a ñëw. waaye booba li ci sëñ Saaliw jublu woon mooy bëgg a xam ndax bët yaa ngi gis, ndax mi ngi gis lu weesu rek fu mu toog, mooy la ko sëñ Saaliw doon waxal. di ko lu ci ne rek buñ ko naree nettali sax dafay gudd ak dégg. sëñ Góora mas naa ñëw sax ci sëñ Saaliw ne ko man day Mbàkke du ma jëw du ma téesante, waaye lu ma waay wax dégg naa ko. sëñ bi daal di xam ne kon soqi na nopp ya ba mu baax. ba yàlla dogal nag bis mu daal di koy yebal nag ci Sëriñ Suhaybu. fekk dafa am bés sëñ bi jagadi lool mu ñëwoon fa. bi sëñ bi demee nag ba féex daal di koy yebal ci sëñ Suhaybu mu dem fa. ba mu demee itam ñoom ñaar sax ñoo fa daje, sëñ Saaliw ak Sëriñ Suhaybu ak Sëriñ Góora. daal ne sëñ Saaliw daal ne ko sàllaaw Góora mii de bu doon ëpp butéel duy naa ko ba mu ëgsi fii, waaye dama bëgg nga feccalil ma ko. waaw sëñ Góora tam laaj na ko ay bëgg-bëggam, mu wax ba àggal. sëñ Suhaybu mu ne ko waaw, mu daal ne ko ŋaaŋal. nga xam ne dafa ŋaang rek sëñ Suhaybu daal di xaxtandiku tufli ci gémmiñ gi, mu mel ni dañ ko dóor ab kurpeñ mu daanu. loola itam la mu waxoon sëñ Suhaybu ne ko lii laa bëgg ak lii itam lu ci ne rek am na lum ñu ci wax, waaye nag kenn du def noonu itam. mbiri mag doo ko num tuddati ba mu jeex. waaye yii xeeti taalibe nit ñi nga xam ne mooy li may wax toujours naan ku xamul dara xamoo sëñ Saaliw. koo xam ne xamoo dara xamoo sëñ Saaliw. waaye ku xam tundu xàbbaan, ku xam got, ku xam àll bi ñaaru, ku xam lagan, ku xam dëkku séeréer yooyu ak dëkki pël yooyu seen suuf ya ak ñoom xam-xam ya ñu yoroon ak nañu doye woon waar ak lañu daan jëflanteeg sëriñu murid yi ci àll bi ak ni ñu ne nërëm fi kanam sëñ Saaliw nga xam ne ñoom ñépp a ko jox seeni suuf. da nga ciy gis koo xam ne sax bu sëñ Saaliw dikkee rek danaan ko man de yàgg nañ maa wax ne boroom suuf si mi ngi ñëw, mi ngi jóge penku di ñëw.
waaw waaye nag muy sëriñu tërbiya di nit koo xam ne ci saayir wàllu baatin daawu ci wax. moo tax ñaare ñi nga xam ne toujours dañuy wax yenn wax yi mel ni dañ koy jëmale ci sëriñ Saaliw nit ñi sax ñooy am jafe-jafe ci gëm ko, ndax sëriñ bi dafa nekkoon ku toog ci secret yi ko yàlla jox. sëriñ Abdou Lahad mas naa wax ne sëriñ Saaliw day li mu def ak njàmbaaram mooy ñun ñi nga xam ne ñun dañuy tudd di tudd sëriñ bi, kenn ku ne bi ngay ñëw am na lu la sëriñ bi jox ne la boo demee nag ma liggéeyalee lii. ne loolu nag ko sëriñ Tubaa jox ngir mu liggéeyalee ko moom li mu def ak njàmbaaram mooy dafa bëgg a liggéeyal sëriñ Tubaa ba dellu te loola du ca laal dara. kon bari na lu sëñ Saaliw daan lijjanti ci xel mu rëy mu rafet rekk ca la ko daan lijjantee, ndax am na góor yàlla yu bari yu wax sax ne wilaaya sax xel mu rafet moo leen ko gënal, diw de boroom xel mu rafet la moo leen gënal diw boroom wilaaya la. sëriñ Fàllu mu sëñ Soy bu mas naa wax ne sëriñ Soy bu mas na ko ne sa góor gi de xel mi rekk de mën naa yor réew mi. waaw nga xam ne ci wàllu xel ak wàllu doxalin boo xam ne dëppoo na ak jamono te dina mën a lijjanti mbir ba baatin du ca dugg, sëriñ Saaliwu amu ci woon moroom. moo tax nit ñi wàllug wilaayaam ak yooyu da leen a nëbb mbir ma. ñii nag mu jëflanteel da leen a defoon ay lantinoor yoo xam ne da cee def ay secret di ci dimbali nit ñi, ndax sëñ Saaliw nit daana ñëw di ko jàmbat dara mu ne la boole naa la ak diw, fekk diw moomu la fa ne moo ko fa def, waaye boo demee diw moomu moom ngay gën a gis sax que sëñ Saaliw, te fekk ci ndimbalam ak ci barkeem rek ci lay sukkandikoo ba def la mu war a def lépp. ndax ku mel ni sëñ Saaliw Juuf mii ma njëkk a wax nga xam ne li ci ëpp mujj na boo ñëwee rek da ngay wax sa soxla rek mu dugg ci noppam mu ñaanal la rek nga daal di dem, te du tere la nga bëggoon ci moom da nga koy am na nga ko bëggee. loolu mooy def bu rëy bi. waaye mbirum sëñ Saaliw mbiri boppam ak ni mu ko daa doxalee bari na ci loo xam ne lépp ci xel mu rafet, waaw, ci la ko daan lijjantee di ko toppatooye noo xam ne nit ku am xel ku ne di nga xam ne lii kat ci xel la tege, ci xam-xamu xel, koo xam ne dafa xalaat ne mbir mi su ma ko doxalee nii dina sotti. moo tax ñiy wax daara moderne di wax ci wàllu éducation ak mel ni dañuy bëgg surtout gouvernement bi sax di ñëw di xamal sëriñ si ni ñuy yaree ci wàllu diine, dama ne ñooñu xamuñu mbirum lislaam ni muy doxee, xamuñu mbirum tërbiya ni muy doxee, rawatina nag mbirum sëriñ Saaliw. man yaakaar naa ne ku bëgg gis daara moderne dangay dem ci benn daara yi sëñ Saaliw rek nga taxaw ci buntu daara ja. boo taxawee ci buntu daara ja rek di nga xam ne lii daara moderne la. waaw parce que nag ci moom la ñu gisee ku tabax daara, tabax ko ba mu àgg, yor mbooloo ma nga xam ne mooy wodd, mooy dundal, mooy faj. waaye surtout secret éducation bi mooy moom ni melokaanam, parce que nit ñi mënoo leen bëgg a def noo xam ne ci wàllu yàlla meloo ni. maanaam du question da ngay boo xoolee tey éducation religieuse bi nga xam ne moom la tërbiye di joxe bokkul ak njàngaleem école, ndax kiy jàng école mën naa am instituteur boo xam ne sax maara day taali, mais instituteur bi moom day ñëw jàngal ko rek dem, njàngale rek la ñu séq, mooy li mu xam mu fexe koo def ci xelum xale bi, waaye ci xel mi rek la yem. kii nag ruu gi lay jëkk a yar, ruu gi la nga xam ne moo ci ëpp solo, ba tax boo xoolee Sëriñ Saaliw daan na toog ak xale bu am juróomi at wala juróom benni at di waxtaan ak moom mel ni kuy waxtaan ak magu juróom benn fukki at, ndax Sëriñ Saaliw fitra lay déglu, fitra. te fitray gone gu am ñaar fukki at ak ku am fanweeri at ak ku am téeméeri at ñoo yem, fitra la rek. waaw mooy intuition bi nit ki am, xam-xamu yàlla bi mu am te fekk jàngu ko, dafa nekk lu nekk ci moom rek. loolu nag boo waxee ak moom ba àggal dina xam ndax yow sa fitra dëgër na wala ba tey dafa nekk ci toll ci ngone.
dina xam itam ci diggante bi nga xam ne yaa ngi ci daara ji di ami coono te moom bu ñëwee sëñ Saliou bu ñëwoon ci daara ndox amu fa sax du fa jóge te ndox amu fa, bu ñëwoon ci daara lekk amu fa sax du fa jóge te lekk amu fa. mooy li may wax toujours naan kilifa yi nga xam ne dañoo jiite réew mi wala ñu yor ay mbooloo, faw itam mbooloo yi coono yi ñuy am ak di ko dund ñoom ñu di ko ànd ak ñoom, di bokk ak ñoom yëg-yëg yi. loolu mooy indi cofeel gi war a am diggante njiit bi ak ki mu jiite. mooy mu xam ne kat moom defu la Mamadou rek def boppam Mouhamadou. nekkoo ne yow dalaa dugal ci ay coono naan la muñal te moom sonnul. boo xoolee daara yi mu yoroon lépp lu ci daan jëm moo ko daan fàggu, guddi ak bëccëg amul noflaay. te itam ñàkk noflaay boobu terewul bu ñëwee ci daara ji lu mu fa fekk ci coono akus néew rek mu ànd kook ñoom. sëñ bi mas naa ñëw sax, yaakaar naa daara yi njàppandal la, fekk daara ja ñu jikki ba yàgg ay ditaar sam leen ba kenn mënta ne ci daara ji, ba sëñ bi jikki ba yàgg daal ne fii de kenn mënu fee ne. wax góor a jéy ne ko na jël bagage yi dugal ko ci oto bi te moom mu dem beneen daara. waaye bi ñuy yeblu bagage yi ba yàgg rek mu daal di mel ni ku daal di daanu jël, wax leen daal di dajale waa daara jépp wax leen ne leen sàllaaw lii ma bëggoon a def sax day mel ni lu jaaduwul la, ndax dikk naa fekk leen ci coono yoo xam ne day mel ni dem wàcc leen ci sax day nuru leneen, ndax yéen amu leen pexe te day mel ni su ma demee li ma am pexe moo tax. waaw bari na ci exemple yu demee noonu yoo xam ne ñi nga xam ne dañu daan nekk ci daara yi di ay jëwrinam daan nañ gis bu baax ne Serigne Saliou lépp loo xam ne yërëmee na la ko, dina la ko yërëmee ba nga yëg ne nim la dalee nu ko raw la ko dalee. maanaam Serigne Saliou bu taalubeem amee lu ko neex wala lu ko naqari, bu dee lu ko naqari day yëg ne wax naa ko sëriñ bi waaye ci sëriñ bi sax la gën a metti. waaw wax naa ko sëriñ bi waaye ci sëriñ bi sax la gën a metti. waaw loolu nag moo taxoon ñépp maase ci yëg ne yërmande ji mu leen ëmbal yàlla rekk moo ko mën a ëmbal mbindeef yi mu àgg foofu. moo tax képp koo xam ne da ngay tuddoo Serigne Saliou wala nga bokk ci moom da ngay yëg ne borom yërmande la, da nga koy xam ci moom. maanaam ci yaa ngi koy xam rek ci boo waxee ak moom wala boo ko xoolee mu yëg ne am na lu la metti. loolu nag moo manqué ci jamono yi. day mel ni kilifa yi xaw nañoo dese yërëm mbooloo yi ci coono yi. bari na itam daara yi jafe-jafe yuñ ciy wax ak i coono, ndax daara moo baaxoowul neex. waaye nag kala fa yóbbu ak kala teg ci situation boobu ngir defar la ëllëg ba doo sonn nga di ko gis di ko yëg. sëñ bi mujj na sax wax ni sàllaaw bëgg naa wayjur yi di dem ci daara yi de, ndax dongo yi di ñàkk gis wayjur yi di ma ñàkk gis dafay metti ci man. waaw it boo juddoo boo xëy na boo fereem soow sax daa nga génn sa néegu ndey ak sa néegu baay doo fa fanaan. Serigne Saliou da ngay fanaan ci néegam ba am 20 fukki at ak nangam, maanaam nga yëg ne yow Serigne Saliou àgg na ak yow ci intimité foo xam ne sa baay ak sa ndey mënatuñ fa àgg ak yow. bu sa baay beroonum néeg sax du fa àgg ak yow, waaye yow da ngay gis ne néeg sëñ bi sa néeg la, fi ngay denc say bagage. sëñ bi daanaka ku ci ne ci dongo yi mooy sa confident. la gën a neex moom nga koy wax, la gën a naqari moom nga koy wax. ku ci ne ab yëg nga ne am na sa jot, yëg nga ne yow rek la yëg ba mel ni amul keneen ku dul yow. loolu nag ñàkk gi distance ñàkk am digganteem ak ay dongoom ak digganteem ak i taalubeem moo taxoon ñépp maase mu gënal leen ku ñu mën a am. ñi nga xam ne mooy ñi ko gis nag ci télé yi wala ñu gis ko ci rajo yi wala ñu dem ci ay mission gis ko bëgg ko te xamuñu dara ci ak murit, ñu ci bari bi mu fi jógee daanaka dafa mel ni yoonu murit da leen a xaw a réer, ndax xamatuñu comment se retrouver dans tout ça. fekk na ñoom dañ koo gis rek daal di koy bëgg rek jébbalu, daal di biñ jébbaloo ànd ak moom ab diir rek yàlla def li mu def mu dem. waaye loolu toujours ci lay soññe di wax ne nañu xam ne bàyyi na fi ay doom, bàyyi na fi doom yu góor ak yu jigéen, bàyyi na fi ay sët. sëñ bi ay sëtam ñu ngi sax ci réseaux sociaux yi.
di ci liggéey liggéey yu am solo ku mel ni Sëñ Abdou Khadir Kebe ku mel ni Serigne Chouaïbou bari na ci ñoo xam ne lu la réer ci mbirum sëriñ bi wala lépp loo waroon a defaat ngir jokk wóllëre bi ngir yeesalaat sa njëbbal ngir jokk mbokk gi sa diggante ak moom wala ak njabootam nga mën koo def te doo ci am benn jafe-jafe te it nag di moytu ndax naxkat yi xam nañu ne ñépp a bëgg sëriñ Saaliw da ngay gis koo xam ne sax day gas ay reen di wax ne reen yi sëñ Saaliw moo ma tegtal ni ñu koy gasee te fekk yooyu sëñ bi amul woon jotam sëñ bi la nga indi ci moom ci lu baax mën na koo barkeel waaye la muy def ci yow ci wàllu yàlla du ko jaarale ci ay reen du ko jaarale ci ay sunguf loolu ci kun fa yëkkoon rekk ci lay jaar ak it ci liggéey loola ci teg la ci yoonu njub ak ci def kersa sa diggante ak yàlla ndax sëñ Saaliw ku daa def kersa la diggante nit ak yàlla boo ko toppee tuuti rek di nga yëg ne sa diggante ak sa borom kersaa ngi ci joo xam ne tax na ragalati nga koo moy kersaa ngi ci joo xam ne tax na ragalati ngaa def ñaawteef ndax ku ko xam di ko nuyu te fekk nga takk dara ci sobe akus néew moo tax boo xoolee ñu bari dañuy jaawale xet gu bon guy déranger nitu yàlla ak xet gu bon guy déranger nitu àddina dongo yi ni ñu baaxoo di mel nga xam ne mën nañoo doon ñeen fukk ci néegam dajaloo fa di coowoo di yuuxoo di saagante ak seen xet geeg ñàkk sangu gi am na sax ku masane sëñ bi waaw ñii gone yi ñii ni ñu mel nii mbaa yow xet gi du la lor mu ni sàllaaw xetu bàkkaar de ma ëpp lim may lor xetu gone yii waaw ndax sàllaaw nit de dina fi dikk sol yére yu rafet xeeñ lu neex jàpp ne duuma indil genn xet gu may lor fekk na la mu moy yàlla ngat ga bu ma duggee rek bëgg maa yóbbu bëgg maa sànk waaw waaye gone yi de ñoom miskub àjjana rek la ñu may xeeñ ndax gone yi kat ci toolub yàlla ci la ñuy tilimee ci njàngum alxuraan ci la ñu melee seen melokaan wi gone yi xamuñu lu dul yàlla loolu moo tax ñoom amuñu xet gu may lor waaye nag sëriñ bi di ku bari sutura du lu mu xam ci nit rek ci xar kanamu nit kooka mu daal di koy won ne ko xam naa ci yow nangam sëriñ Saaliwu bari na sutura lool xanaa nit nattu kon ci lu mel noonu am noo mel dikk di ku nuyu mel ni ku koy won rek ne ko am na nu ma mel mu daal di lay xamal rek ni ci loo xam ne it yéen ñaar rek koy xam di nga yëg ne def nga lu naqari yàlla ndax di nga ko gis ci moom te loolu yar rek la ciy jublu mooy tax bu ëllëgee nga war a ñëwaat ci moom ngay naan yi naa moytu ndax kat keroog day sëñ bi xool na ma bët boo xam ne bi may xalaat nangam bi ma defoon ak yu demee noonu ak loo xam ne ci tontu xel lay doon ak ci yu bari ci yoo xam ne daana feeñ ci diggante nit ki ak sëriñ bi te kenn du ci xam dara sëriñ Saaliw daana wax sax ci mbooloo kenn rek dégg ko waaw ki mu jubloo mu xam waxam rek kooku mooy xam waxam loola nag dafa bokk ci ay kéemaanam te li ci gën a rëy mooy nëbb gim nëbb boppam ci wàllu baatin nga xam ne saayir si ak yërmande ji ak mbaax geeg tedd nga ji moom la ñëpp takk ci moom loolu nag ndono la loo xam ne yaakaar naa ne ku xool njabootam ni ñu mel rek di nga ko ci gis bu baax a baax muy ci njiital Serigne Cheikh Mbacke mi di taawam di xalifaam ak Serigne Moustapha ak Serigne Bassirou mi nga xam ne man ci moom laa sukk jébbalu ak Serigne Abdou Khadir ak Serigne Mourtada mooy toujours ni ma koy waxee rek ci seen disponibilité ci seen mën a teeru nit man ko teral man ko tatagal ci seen mën a saytu mbirum doomu aadama ci seen xam wàccuwaayub taalube ak ci mën a muñ ndax li gën a yéeme day ci mbirum Serigne Cheikh moom sëñ Saaliw sax mooy muñkat la bu mag ndax baaxoo woon nañu kilifa yu mel noonu buñ fi jógee ab taaw mu wër réew mi yeesalaat digganteem ak taaluba yi fi nekkoon xamal leen ne kat maa fi nekk nangam ak nangam waaye Serigne Cheikh Mbacke
ku mën a muñ la, ku mën a muñ la, waaw ku maandu la, ku nangoo jaamu yàlla la, ku dëddu àddina la, te it ku mën a dékku la, ku yaatu ab dënn la. loola itam moo nekk ci njaboot gi, ndax ñi ci des ñëpp ci ginnaawam lañu topp. ñi ci des ñëpp dañoo mel ni nekkuñu fi rek, ndax Serigne Cheikh Mbacke mi fi ne di taaw di xalifa. ñi ci des dañoo mel ni daal nekkuñu fi rek. moo tax gàllankoor yi xëy na ci wàllu jaxasoog yenn taalibe yeeg nit ñi ñoo xamul rek, waaye ñun ñii sax ñun ñoo leen koy jéggalul ñoom, ndax buñ sañoon ñëpp di leen gis. waaye nag jamono ji ni mu jaxasoowee ak dem gu bari geeg wax ju bari ji ak coow yi, ñoom it nii ñu def sunu tawféex la. man yaakaar naa ne booye boo sax ma ne rek melow Sëriñ Muntaxa bii rek nga xam ne dana tekk rek te nekk ci li mu war a nekk, dëppoo ak melow Sëriñ Cheikh Mbacke ak melow lu bari ci yenn kilifa yi nga xam ne xam nañu ni jamono jaxasoo. man yaakaar naa moo nu gën a sagal, moo nu gën a suturaal. bari na nag luy xew nit ñi bëgg sunu kilifa yi yëkkati ci seen kàddu, waaye am na ci lool noppi rek mooy tontoom te nekk ci li nga war a nekk. te loolu ñu ngi ci sant sëriñ bi bu baax a baax. du ñàkk nag góor yàlla moom bu liggéeyam nangoo dëgg, yàlla dina ko nattoo ku baax ku ne, dina ko nattoo ku bon ku ne. bu kenn gis ab jullit muy mooy yàlla ba nga jàpp ne lislaam moo bon. déedéet, lislaam kër la goo xam ne nit ku bon daf fi ñëw ngir defaroo fi. loolu mooy li am. bu kenn gis ab murit wala bu kenn gis keneen koo xam ne ab jullit nga ba nga xeeb ko wala nga ñàkkal ko fayda wala nga am noo ko jàppee. ndax nag ku xes ba nangu yàlla, nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu yàlla dogalee sax ci tariqa yi li ñuy wax tariqa yi muy coobarew rek, du force, nga am keneen koo sopp teg ca ngir mu dimbali di la lootaabe ci ni ñuy soppe yonent bi, man yaakaar naa ne kooku ëpp naa teg baat bu ñaaw, ëpp naa xeeb. ñu rafetal njort yi ci képp koo xam ne sunu mbokkum jullit la. jullit ñi bu ñu feesul aljanna ñan ñoo koy fees. lakkub yéefar ni mu woyofee ci yàlla ëpp na, ndax am na nu ko sëñ Tuubaa nettalee, waaye nag ci lakkub yéefar la woyofee noonu. ab jullit nag yàlla mi ngi ko rusee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nga ko rusee ndax ñun ñooy njabootu yonent bi. njabootu yonent bi nag ñii nekk ci kër gu ñuul, ñii nekk ci kër gu weex, ñii nekk ci kër gu zone, teewul ñun ñépp ñooy njabootam. te lépp loo xam ne defante nañ ko mbaa ñu waxante ko ci lu ñaaw, cib deram rekk la jëm. loolu moo tax nan koy wattandiku. bu mbir amee ku yëkkati sa kàddu wax ca fulla, wax ca lu rafet, génn ca ba set wicc. boo amul benn xam-xam ci lu rafet ci loo ci war a wax, nga bañ caa wax te déglu ña cay wax lu rafet. ndax itam sëñ Tuubaa noon na, yoon wi gën a gaaw ci saagalu say wayjur mooy saaga wayjuru jàmbur. waaw loolu nit na ko ñépp di wattundiku, di wax lu baax, di wax lu rafet. Sëriñ Saaliw nag ñun dañoo bokk ci ay taalibeem yi nga xam ne ñoo ko gën a sant, ndax ak murit du sunu cosaan. sama baay xamul Tuubaa, xamul Tiwaawan. sama yaay nag moom tiijaan la bu mag. waaye lii la yàlla dogal ci nun nu bokk ci Seexul Xaddim te sopp ko te yaakaar ko te doyloo ko, te bokk nag ci njabootu sëñ Saaliw bi. lool nag muy sunu lépp nag, féete ñu fépp, defal ñu lépp. sunu dara génn ko, te sunu dara du ko génn tey, du ko génn ëllëg. dara yéemuñu nag lu dul bëgg a baax, bëgg a jub. ndax xam nañu ne Sëriñ Saaliw de doxul ci ay kéemaan. Sëriñ Saaliw xam nga ci lu muy doxa, mooy ab taalibe bu jub. Sëriñ Saaliw da daan defar nit ba mu jub xocc, ba bu fi jógee dootul doon loru ay waajuram, dootul doon loru société bi. képp koo xam ne daal bëgg nga gis kéemaanu Sëriñ Saaliw, seetal ñim yar bañ jub xocc, ñooñu ñooy ay kéemaanam.
ndax da daan wax dongo yi ni leen sàllaaw na ngeen xam ne tërbiya de mooy sama liggéey te maa ngi leen di sant ci toog gi ngeen nangoo toog ci daara ji ndax bu ngeen fi nekkul woon wala nanguwu leen fee toog duma am lu ma liggéey. métiem defar nit kuñ ko indil ci ndaw nga di gone mu defar la boo moo màggee dootoo yàqu mag mu yàqu ñu indil ko mu réparé la. sëñ Saliou daana defar d'origine daan na recycler produit yoo xam ne buñ dee gone yi tuuti rek matière li ñaan matière première way jur yi daan jox seen doom yu ndaw yi sëñ Saliou ñoo ko daan jox matière première bu mu defaree nit ba dootul yàqu. ñi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne mooy sama classe gi ñu fore ci mbalit yi mooy ñi ñu recycler ñu jaar ci lu ne def lu ne wax lu ne fu ne ñu dugg fa lu ne ñu xamee leen ko ñu xëy rek bëgg ko ne làq ci moom topp ko gëm ko yaakaar ko ba boo ñu gisee defe ne ñun ci ay daara lan yoroo war a ay nit diina leen fekk la yàlla xam doy na yàlla rekk moo bari sutura te ku am ay ayib feeñul yàlla la suturaal. nun nag ci moom rekk ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy ne guddi ci la ñuy ne bëccëg moom la ñu doyloo moom la ñu gëm moom la ñu wóolu moom la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira te noo koy sant àddina te am na nu njort bu rafet àllaaxira. lii daal laa amoon lu ma leen di wax tey ci wéttaliku ci ngoon gi ba yàlla dogal ay jamono ñu mënaat ko rek fekk nu am lu nu gëstuwaat wala lu nu toppatoowaat ci kenn ci waa kër gi ñu mën leen koo baaxee. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di sant yéen ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw jërë ngeen jëf.